Ma, tu vois,
Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Qui est au coup de mon mac? Dama ay buñu tekk rek wa ndan tekk ne ko fi mu nek
Itu dia saya mau pulang aja kan. Kamu gue nih. Nek nek nek. Jadi saya kali. Jadi dah. Sudah di pas ya dengan jalan mereka. Hei, dia apa? Ini jadi. Aku ni nanti kadang mahu kahwin, nanti kadang mahu hidup. Jadi. Nampak orang ada kan? Mungkin apa yang kau kisah mayor? Ia bukan anak kau ini. Hah? Mana dah mayor? Wang mula abelah kan belum ada. Aku yang tahu begitu mulu. Di nak ada bumbun. Kau dah kan? Nampak kau ini. Saya tidak ada masuk. Menang. Ya, ia mula pasti akan. Ia maya akan. Nanti nak mahu kisah lalu lundi. Hah? Di mana dia? Di mana ini? Yo, ya mana sih cikun nere? Mana? Mana pelan dah mai? Ilang lagi. Saya mau menyelesaikan. Mari cari. Tidak, tidak, tidak. Ini adalah yang lebih luar biasa. Awal.
yaaka ko di wax dama la am na xam waaw ya lu ko dëgg ci ni so bi ëtt bi nang ko tekki waat non la mu toppal yaaka njabot lepp lo la dal na na dal bay di fay tax bu doxal ni di nga xam lo la waram be del la waat bu du neet bi ndaje takaram bi ba ba bi ma baye na nga def bu di may la bu ni ñëw duñ la wax man lañuy wax sax man amna lool yow nak amon doy té do ko ci dakkal xam nga lan lo bëgg jogal jogna ñax ñax Terminé ce journal, voici les résultats du PMU. Pour gagner au tiercé d'aujourd'hui, il fallait jouer le 7, le 8 et le 14. La combinaison gagnante rapporte dans l'ordre 585 000 francs et 76 500 dans le désordre. Voilà, c'est la fin de ce journal. D'autres informations à 22h avec Ousmane Sy. 7, 8, 14. Dakar nga jëm yo amo lay def lu topi nan dakal nga jëm ak sandaga yow ya ñak ko jëk waxuma yow jëk waxuma yow bu ma sama mu jëk ëlëk yow ni ngay ñak ko jëm ak sandaga wax mané ma la wax mané ma la joxon tay mané ma la joxon la wax ma la joxon nan la ah daalum legi yow lu fu ma dina jax ma yow ya dox yow rek ya dox yow ya dox yow mi tok fi sa digg njabot gi amo dawal la tamas ke topi di xecc yow amo ben waaw Bosuba. Ya man sax lutax mo wax man lutax mo wax pour solo bi te pour ma gawo ñawlu sama tuti bi suñu bal ba ñeppay solo lolo tax ma bëgg solo man tamit di nga solo ni ñoom bu ci am dara lay xalaat yow da bu ci am dara lay tiit neena la di nga solo jeexna ma nga dem ci penchu ma wa papa xana dem modul jëndal yéré man moom yépp am nañu man dañ ma amul solo ma affaire yéré fay ko ko mo sama passion affaire xar la tal dem ko ni ma wax ko taw ko tan ki la sa doom ya ko wara defal moko deful kan mo koy defal sama xamé nak ma defal ko ah waaw aw ko ah waaw kon baxna papa ñu waxe mu nan passion rek waye yow yaay dal sama papa lu mu nekké yow ya ko ci bay légui dal jeexna mom mi sa bay bu ma bëgge jëndal man mi ci né dina la jëlal nga solo comme say morom bu ci am dara nak loy xalaat ak loy mer légui dal comme ñu fi démé na ni waxuma dara sax waye xar mu ndaw mi sen papa jëndoon sax ñukoy xéet far na dem mom na yobbu suñu ay seen keur mam la bëgg ñu dem fa tabaské ji fa fajar bu julli ga joté ngeen fi sol seen yéré sang ba set ndax seen papa da ndan jëlé xar mu ñu té yalla def na li ñu dem seen keur mam ci suti la té kenn duñu xamal dara yaay dal man duma dem ndax waaw jaré na ma sax ñu ma tok fi ñu amu lay xal man fi lay tok ay dal gën dem suñu keur mam koku mom gis na ñun amuñu yéré julli amuñu xar amuñu dara man mbedd mi sax légui rusna ci gën dootuma gën dem fa bé bo sax ma dess kër gooy fi lay tok kon wax ngeen dëgg ak ñen lu ngeen dem kon man ma dem sama kër bay tabax ko man amna kër bay bëgg ngeen bop trop fa lakal ma yeen bokku ma leen xawma lam ngeen dëgg man xawma ko ha ibrahim naam ibrahim ka ay defel wa ay yu may xat da dem ko fa la Ay ci ay dama ba defé ko jëndu ngoy
Ah, man dama tara xam sama ben nawla yow fi yalla tere yalla tere bala ala man mala aw da na ci yek ma yek ci gune yek ci tan do yamal xiyam do lo la yalla lol lañu wax wala am patu yo di jaja lalu Ibrahima Ibrahima naam waaw kay way ah han wa mané sen maye tafon bobu dum ngey fi ma ngi ci bi ba indi walal indi ma ko taw indi walal ma sen banda bobu ban banda banda bobu yenn tek ñaare sen jangu daw dedet sen banda bobu yenn la deglu te ban tudde im tebeske ñew Wow, kay indil mako kay boko bandal ma wax dal tadi kay ba hana nak dina dem cinema nak dama tay neexul dede dama rek man na ba sax ba setan bu jekk bi bi ci dess man na ka setan ah amna lu biye dede am kay yes akumba aw demal mbal gude nak to dimakna dimakna mukila man fonku no la jayba bi ni mo magi xamula ka sax da ha wax rek lay barke sie wow allah ila ila na mo ja lay barke sie yura chalu mark ka pulsa ma lay ja lay ji yo mark ke ke sama da lay barke sie tu ke yo ti bo ai pa bo ma ka ka tu sande wa mo ja alaikum salam wa alaikum Oi, poi. Dere santu ma poi. Job la ma san. Ah, job. Naka wa kër bi? Ñangi fi. Alhamdullilah. Man day gor gi dama nga ñewon tay ci kon bi doon laccé neegul waas. Bima doxé ñu ne ma mëna ñew fi ci kër gi rek laccé. Am na ben neegu fi nek. Neegul waas fi. Waaw. Ñene ma sax gor bi. Ñene del xol fi ci man. Del xol fi. Neegul waas amu fi. Da ne la ma dombu gor bi fu digé. Yeen mané. Yeen yeen bal wéet duma mom kër. Waaw. Neegul waas amu fi. Ah. Dedet amu. Nga bal ma. Ba baxna. Ko nuyu ma seen wa kër. An noy may. Bismillah barke sia. Kamari la tuti. Ya. Eway do. Li lepp ci ma. Na do. Waaw. Eway. Gis nga nak yow. La akhira nga may yow. La akhira. Ma la ko. Ku ma nga dem neeg la akhira de. Ya hay day na fu ma ja. Ya way ja. Gis nga nak. Ha? Li may dundal di. Li la jande. Mu no. Bu ci dara manke. Ma la ko. Sal, oui. Sal, lihat mama sedih. Kok kerjaan kok? Lihat mama beri gua. Wow. Eh, dah parah. Amna surprise bukannya cipir nak set kok? Malu. Ah? Mul. Or. Hehehe. Kau tak nak? Malu lor. Dong, yo rek. Wow.
sonto ma jax dama bëgg nga wacce sa tanki tuuti mam na mala laaj dama ne nii yëpp lu jënd ni war na cheer dañaa xam ci jëndee fukki jinne juróom laa bu jënde jaalal nga mu lu kooku la maa la ko wax waa ma ne yow sa waat jëndal nga de ñoo ñu après dina ñaam waaw xaru tabaski nag am nga xaru tabaski da ngay bàyyi ba mu ñëw def na ñaari fan nga doon a jënd boo ko jëndee léegi boo ko yee mën na dee wala ñu sàcc ko te buñ desee ñaari fan kat ci la liggéey gën a yomb waaw yaraa ci foofu nga toll nit dama def woon nag na yow ku am fulla nga ak fay ndekkate yee yow àddina ak juróom-ñaar yaa ci gën a ñàkk fay la ndax te yow kat kuy wut ku ñàkk fay la bu yegg sa ci yow rek buy wut dëdd te xam naa amoo fulla déglu ma wax nag yow nag xam naa nag ci ñi nga bokk ñeenti màggatu saay-saay yii ci koñ bi di raasaanu xale yi ci ñooñu nga bokk kenn du leen rëcc waaye man nag dama leen di rëcc sax damay daw lu bëri dangaa foog ne nag géej gi dafa jax ba géej yi féey ba fu ñu fu leen neex rek ñu teere fa ba nga teer si fii dama la bëgg wax ne gis nga fii kekk la géej du fi teer sonto mu jaan dama bëgg nga jóg jógal laa wax jàppa rek rayaguma la gaawal dégal bàyyi laa wax dama dox kii kama war a sant kii sama ñaq bootaay la yaa xutoo xutari jóge sa kër ba fii indi ko teg ko fii kon bett nga ko yow sànni nga saalal jëkk gaawal dégal dégal jënd ci biti gaawal loo may fullee gaawal yow ñàkk fayda ba bëgg dee nii rek ngeen di def xale yu ndaw yi rek ngeen di raasaan waaye man boole wu ma ci wax man sama nañ set bu ñëw laa yor baa bu ñàkk fayda bu fi ñëw dinaa la wat ba nga set wicc defal la plis bu ngan ne bàyyi nga la dem ngay barke cheikh ah waaw no ah waaw noo ko rek a la de xam na si dara sax tabaski bi yow tamit tabaski man waaye ibbu ma jooyloo waaye sam papa yow tamit fayeekoogul pension am la loo tax billaay sam papa fayeeku na pension jënd si xar mu rëy deux couleur boo xam ne kenn mënu la wax nu mu toll te gis nga plainte mbooni la ma jox maa ngi nii cinéma laa jëm lépp laay dugg premier deuxième troisième waaye ma sam papa fayeekoogul ibbu la loo tax sama sax warul yow sa papa ak sa papa dañoo daan ànd di dem di fayeeku seen pension fu sam papa fayeekoo sa papa war fa fayeeku paa bi daf leen di tuur lëndëm kon sama papa kon daf fayeeku ba pare bañ ñoo ñëpp bañ ñoo jëndal waaye maa ngi nii léegi dem sama yaay su ma demee sama yaay naa ko wax ok yëngal na masaa ma benn bii yëngal waaw moom la ñëpp ci taamu nag waaw waaw ba yaaxoo ma yoon nekku ca tuubay li du ma jos waawkon si lan dan ma dimbali kay xanaa dinaa la sant rek waaw matu ko sax na xew man duma sa morom baa bëggee morom dafa kaa uti léegi naa si aw ñëw naa fi laaj néeg ab luwees ma ne la amul u laaj ab duus ma ne la amul léegi a ngi nii dellu séet aw da xamee wala da xama miin li nga wax dëkkal waa góor si lan kër gi dara réeru man réeruloo ma fi dara say sàcc ñu la góor man il masul maa sàcc góor gi seetaa daw sa xel bi seet na ma ba la bëgg a dee góor gi nga ne sàcc ñu la benn xar bu tuur man xool ma mab daye xool ma ni ma toll man ma xam ne naa xar ma ndaw xooxu ni xulli façon yi man ñi rek la ma am gis na ma bi waaye ba gën a tuuti la ma wax masu ma am xar ma tuut man xar ya tuutal nii rek la ma aw waaye góor gi ma ne fii sàcc nañ la fi te in sàccul ma góor gi sàcc nañ la ma ne sàcc ñu ma xar ma ndaw man xar yi la ma am góor gi nga ma sàcc ñu la sàcc ñu ma waaye nga may ma dem te ñëw baa demee baa ñëw fi laa ma fekk
Salaw man. Sama kami. Hah? Ini lenyap kali ya, Wak. Hah? Manjir, selamat. Kana ya yeggal sa keur xarit bi eh boy nan lay meuna yegge ma ngi ni legui la sante Ibrahima neena papa am fayeku na bañu kuy bu nané waaw te ma ngi ni sam papa fayeku na daf koy neub waye man duma su bolé ben wax xamna lepp waye teyé rek waye nan lay meuna teyé duma ngi ni ma la tout salam jani dara lu waxtana kumba rek mama ndox li nak moy fa fayeku sa papa diko neub Wow. Lolu ko mo am deug la
ñu ngay tokkay xam nga fu ñu koy tokké keur ya xara man ñane ya xara dem ñu benn lo bobu mu jigen bobu mo non bu ñu tabaské ba ci lecc dina la ko sabar ci buntu keul sa bi may ñew kat ñu ngi genn ci tek nga ne xamoon na ma ne la ma naxar keur ya xara la joggi lañu naxar ñi gox bi keur ya xara la joggi ya xara ba amul sa tollo legi du ko bayyi ci jul am pecc ba mu dul nekkone ba legi nofu takam yogu ni mo deunga yeb am pecc la man de def ila na famé gude yogu duggu sabar rek la du lene ko defal ci banam garal la ñu wara tollu mo tuul ja yaw la ma loxal ba demé na tass buma demé tass roy ja taxal dina ko tax fokk ndene bien ma la ko demna te sabar ga dana gëna neex ko gën amul fulo de a nga deg garal waaw waaw mom dafa gënu xumbu sax ci banam gan lañu tol u yaakar rek ci xal dina yaakar ma hey señ abib xam nga luñu deg legge sandagaru walle sandagaru walle walla sandagaru walle walla sandagaru walle mané indi fi ndagar indi fi walle kom kari mor jaj amul fulle indien dina am fulle dem len natax lol na nga waru mi jukki natax la ba bay ili da koy tere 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 bu ko fi te gel dara la del leg bi dara la bu ko Thank you.
ñew mi yak ibrahima ñing toñ ngeen ma sama tank bi doj na yengu mo dañ amel lu ngeen di rus waaw mané ku mo xewi ah seyna bu ñang may ma baak ya mo dan duyel ey baak ak la ca dess ya mo dan duyel nabu ñangi yow may ma baax ya ma dan duyel xolal baax ak la ci bir ya ma dan duyel non eh say nabu may ma baax ya ma dan duyel xolal baax ak la gade ya ma dan duyel eh aga may sa jor eh ma jaga may sa jor eh ana bayu xaar Segi lemsar, khasya warul jam, potgom, sudah nur, warwaran ture. Nyol, ade. Neren bayi gilemsar, khasya warul jam, potgom, sudah nur, warwaran ture. Tikal, ade. Neren lembalam patalam. Nelen dembalam patalam. Thank you.
yar lay ma xam sa fiyam am dana mo naw akana mo mat ndaysal def del dotu ndoxa lay ay boy chay chay la bay jale bay dem fa ya dotul no kha ne ay boy chay chay la bay jale bay dem baaya Get him out of here! Get him out of here! Get him out of here!